Hola, hoy vamos a aprender la conjugación del verbo ser. Yo soy. Vos sos. Él es. Ella es. Nosotros somos. Nosotras somos. Ustedes son. Ellos son. Ellas son. Usamos el verbo ser para hablar de nuestro nombre. Por ejemplo, Yo soy Modu. el verbo soy funciona como my en Wolof. Man maay Modu. Ojo, también usamos el verbo ser para hablar de nuestra nacionalidad y profesión. Por ejemplo, Yo soy sénégalais. Man sénégalais la. Yo soy vendedor. Man jaaykat la. Verbe ser mën nañ ko utiliser ci boo bëggee wax sa métier wala boo bëggee wax ndax sa nationalité wala nga bëgg a wax yow yaay kan. Yo soy. Vos sos. Él es. Ella es. Nosotros somos. Nosotras somos. Ustedes son. Ellos son. Ellas son. Recordá, es muy importante cambiar el verbo dependiendo de la persona y el número. waaw bu fekkee ne dangaa bëgg a xam verbe ser naka lañ koy jëfandikoo ci espagnol maanaam boo waxee ne man maay Moodu. Yo soy Moodu. loolu boo bëggee yow wax joxe sa tur la bu fekkente ne dangaa bëgg a joxe fi nga dëkk je soy sénégalais man sénégalais la bu fekkee ne nag dangay joxe sa métier bu fekkee jaaykat nga bëgg a wax ne man jaaykat la dangay wax je soy vendedor